أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اختفى بأثرهم واقتدى بعهدهم إلى يوم الدين. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk internet yi mbokkum réew mi ak mbokkum bitim réew ak mbokk yi ñuy seetaan si suñ seen bi di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole defal jàmm di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk yàlla mi nga xam ne mooy maye jàmm yàlla na ko fa may jàmm di nuyu ñëpp nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nag di ñaanal way dawlu yi yàlla mi nga xam ne moo leen fi jëlee yàlla na leen yóbbu ci àjjana yi gën a kawe te yàlla bu leen yàlla teg daraay fitna ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal itam ñu nekk ci lali hôpital yi yàlla na yàlla fugg seen bopp, ñu nekk itam ci prison yi yàlla na leen fa yàlla jëlee, ñu fa demagut itam yàlla na leen yàlla sàmm bañ mucc ca. di ñaanal rek ñu nekk ci yoon yi tukki itam yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm, ñu tukki bëgg a ñëw itam yàlla na yàlla subhanahu wa taala delloo si leen ak i teraanga ak i xewal. di ñaanal rek jullit fu mu mën a nekk moo xam lan mooy soxlaam yàlla na ko yàlla saafaral. mbokk yi nag nuyu nañ leen macha allah nuyu jullit ñëwateeg yéen ci waxtaan yu am solo yoo xam ne tàmm nañ koo def ak yéen ci suñ seen bi mbokk yi ñuy njëriñal alquranil karim, ndax mbokk yi ku ne xam ne alquranil karim bari nay njëriñ. mën naa ne njëriñu àdduna lépp ci alquranil karim ba yàlla waxal na ko boppam, nee na lépp lu nit soxla rek na ko wari ci alquranil karim. mbokk mi nag alquranil karim amul lenn loo xam ne nit soxla na ko ba seeti ko ci alquran doo ko am. yow mi nga xam ne nag yow yaa tilim kooku boo jëfandikoo alquran itam alquran ngàññi na la kon du la mos a defal li nga xam ne moom nga bëgg. moo tax nag ñu leen di indil guddeeg bëccëg ay secret yoo xam ne fépp fu nit nekk bu ko jëfandikoo wallahi lazimi yàlla dina ko defal tawfiix. moo xam jafe-jafe am borom kër, moo xam jafe-jafe am soxna, moo xam jafe-jafe feebar ci yaram, moo xam jafe-jafe sampu kër, moo xam jafe-jafe ñu lay liggéey, wala jafe-jafe am doom, wala jafe-jafe bu mën a doon alquranil karim denc nay secret yoo xam ne mbokk mi képp koo xamante ne bu jëfantee ak loolu yàlla dina ko defal ak may. mbokk mi nag bëri na site yu ñuy dugal, ñaare itam nit dana ko jël jëfandikoo ko nu ko neex te du ca gis dara ba pare te boole koog di wax loolu du noonu. alquranil karim asiru fi hadat lañ wax. sirru boo ko jëlee mi ngi mel ne nga jël caabi boo ca yokkee lum tuuti tuuti rek caabi ja dootu ubbi. moo tax sirru loo ko jëlee rek defee ko noonu. waaye dama cay dolli lii yëg baatub allahu foor na lool, waaye boo bindoon sirru dugal ko ci itam da ngay yàq rek. waaw kon nag sirru boo koy def da nga koy def nañ la ko waxee. sirru loo ci yokk rek wallahi da ngay lor sa bopp. kon nag nañ koy jël nañ leen koy joxee te di ko jëfandikoo itam te nañ leen ko santee ngir la ngeen bëgg itam ngeen mën ko ca am. mbokk yi nag tey macha allah li ñuy waxtaan ak yéen ñu ngi koy waxtaan ci njëriñal yaasin wal quraanil hakim. mbokk mi nag yaasin li ñuy wax rek ci ay ngëneelam bëri na, ndax nee nañ yaasin gàtt yónnentu nam ko li misaalee nee na li maa xuraat. nee na mbooleem loo xamante ne nit bëgg na ko wallahi lazimi bu ko jàngee ci yaasin am ko. dem na ba ne ñu sax dee leen jàngal yaasin seeni néew, te ko ne xam ne ne néew mbokk mi bu gaañoo amatul doole, amatul kattan, boo fa yàlla fay def moo fay dindi. lottu na lottu goo xamante ne bu yónnentu diglee ne dee leen jàngal seeni néew yaasin, kon kooku xam ngeen ne yaasin njëriñ na, ndax lu lottu nga jàngal ko yaasin amaana mën na caa mucc. kon nag moo tax mbokk mi ñun ñëpp nañ ko jël def ko armu di ko fas yéene di jàng suba di ko jàng ngoon ngir yàlla di mën di leeral suñu mbir. jàng nag sóoratu yaasin tëdd wala jàng ko yeewu li mu mën a def ci doomu aadama mënuñ ko wax. képp koo xam ne xëy na jàng ko yàlla dana la boolee kii malaaka yoo xam ne danañ la aar ba jënt so. képp ku ko guddi jàng itam yàlla noonu la lay defal itam nga fanaanu moom bu basit. kon yaasin lu am solo la. mbokk yi nag te liñ ci waxtaan njëriñ la loo xam ne yaasin la ñuy jël boole kooku yenn ci xob yi ñuy sax ci àll bi. gis ngeen ci benn ngi nii ñu koy wax mbër boofu, muy loo xamante ne mbokk mi waxuma la dara waaye li muy def ci yaramu doomu aadama rek kenn mënu la wax lu mel. yaramu nit dana ko tijji, yaramu nit dana ci dindi lu baree bari loo xamante ne mbër boobu bi da koy def. rawatina nag ñu jël yaasin mbokk mi
rabbalante ko baat bii nga xam ne mooy hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. hasbunallahu wa ni'mal wakiilu mbokk li kuy muslu moo koy wax. képp koo xam ne dëmm dalaa sonal wala képp koo xam ne rab dalaa sonal wala képp koo xam ne jinne dalaa sonal wala képp koo xamante ne dañ lay xeex ci barab wala képp koo xam ne dañ lay liggéey wala képp koo xam ne da ngay sëy ci barab mënoo faa nekk ci jàmm guddeeg bëccëg ñu lay teg ci jafe-jafe. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa maa ngi koy waat ci suuratu yaasin bi keroog boo ko defee yàlla dana la tàqaleeg say noonu zaahir wa baatina. képp ku la bëgg a toroxal nag keroog lay tàqalikoo ak jàmm ba yawmal xiyaam. nit bu jëlee place ne dana la rob ci place nit ñaaree dana jël nit bëgg koo toroxal rek te dara du ko def wallahi keroog boo defee li yàlla dana la musal ci noonu boobu. moo xam dalaa yéene dee moo lay njëkk a dee moo xam dalaa yéene torox dana yàgg a torox nga koy fekkee moo xam dalaa yéene lu mu mën a toll wallahi yàlla dana jëlaat yéen boobu yéen ko te du ca man dara. kon nag mbokk mi moo tax ñu leen ci indil mbir di leen wax ni ñu koy jëfandikoo te képp ku ko jëfandikoo noonu mbokk mi sama numéro bi noonu lépp loo xamante ne gis nga ko ci mën ngaa woote te maa ngi ne leen njariñ rek nga ciy gis. mbokk mi nag nees koy jëfandikoo mooy da ngay bind fatiha ba mu jeex gannaaw ba nga bindee alhamdulilah gannaaw ba nga ko ubbee ci wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim wala wa sallallahu ala nabi al karimi noo ko mën a ubbee rek na nekk ci yónnent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk mi nga daal di bind sooratu yaasin nag mbokk mi gis ngeen ko nii ci aaya yi mu nekk juróom-ñetti fukki aaya ak ñett juróom-ñetti fukki aaya ak ñett la sooratu yaasin jàmm. moo tax nag mbokk mi gannaaw loolu da nga koy bind aaya bu ci nekk gannaaw aaya ba nga daal di ciy dugal hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. gannaaw ba nga bindee gis ngeen ko ni yaasin wal quraanil hakiim nga daal di taxaw nga bind hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. innaka la minal mursaliin nga bindaat hasbunallahu wa ni'mal wakiil ala siraatil mustaqiim hasbunallahu wa ni'mal wakiil tanziilal aziizir rahiim hasbunallahu wa ni'mal wakiil litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun nga daal di bind hasbunallahu wa ni'mal wakiil laqad haqqal qawlu alaa aksarihim fahum laa yu'minuun nga daal di bind hasbunallahu wa ni'mal wakiil innaa ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilal azqaani fahum muqmahuun nga daal di koy wéy di bind loolu. mbokk mi doo dañ di ko def ba daal di yegg ci jeexal maasaar ba gis ngeen ko ni mbokk mi nga daal di koy bind awalaysa llazii xalaqa samaawaati wal arda bi qaadirin alaa an yaxluqa mislahum balaa wa huwa xalaaqun aliim nga daal di bind hasbunallahu wa ni'mal wakiil daal di koy yeggali innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun nga daal di bind loolu wa subhaana bismi rabbikal aziim kun fayakuun fa subhaana llazii bi rabbikal aziim. donc mbokk mi nga daal di koy tëj mu nekk loo xamante ne mbokk mi nga daal di koy bind benn yoon daal di koy defee noonu hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. mbokk mi boo ko bindee ba mu jeex nga daal di koy bamtu ba mu ñetti yoon boo defee benn suuratu yaasin wax dëgg la ay hasbunallahu wa ni'mal wakiilu nga daal di bindaat beneen yoon yaasin hasbunallahu wa ni'mal wakiilu bindaat beneen yaasin muy hasbunallahu wa ni'mal wakiilu muy ñetti yaasin mbokk mi. waaye boo paree nag mbokk mi nga daal di jël xawaatim bi nga bind ko xaatim bi nag mbokk mi ñetti yoon lañ koy bind waaye benn bu ci nekk boo ko bindee ci baytu xaal bi fii sa tur nga ci dugal yow mi nga xam ne yow yaay aaru ak sa turu way jur wu jigéen maanaam diw ibnu diw maanaam yow mi nga xam ne yow yaay sàkku jàmm yaa koy bind boo paree bind sa turu way jur si suuf mbokk mi nag boo paree nga daal di wut taxaar bi nag mbokk mi mbër boofu lañ koy wax moom rek dañ koy jël di ko fajee lu mel ne wàllu nitu guddi képp ku koy jëfandikoo rek am na noo cee jaaree yàlla dana la musal ci noonu dana la musal ci yeneen ak yeneen muy garab gu am solo mbokk mi moo xam ne ci àll bi lañ koy jëlee. mbokk mi nga daal di jël taxaar bi nii nga daal di koy def ci ndox mi mbokk mi soo daal di koy defee saafara si ba mu baax mbokk mi nag saafara si boo paree da nga koy teg ci loo xam ne maanaam da nga koy teg ci ëtt bi doo ko def dara bàyyi ko noonu mu fanaan ci jant bi ba bët set mbokk mi déglu leen li may wax kenn du ko def di ko tëj. boo ko defee ci bool wala nga def ko ci siwo da nga cee del taxaar ba dugal ca biir daal di koy bàyyi noonu ci ëtt bi noonu nga xam ne dara du ko tiim mu fanaan ca ba bët set mbokk mi boo xëyee nga daal di koy jël di ko sangoo ba muy juróom-ñaari fan. képp ku la fexeel mu dellu ci moom képp ku la liggéey mu dellu ci moom képp ku la bëgg a rey mu dellu ci moom képp koo xam ne yëkkati na lu xaraam dëgg ko jëmale ci yow wallahi lazim moo koy yëg. mooy weeriñ ñoo xam ne mbokk mi moom lañ leen doon indi tey ñu koy liggéey ci sooratu yaasin boole ko mbër boof bi ñu koy liggéey nag ci sangat woo xamante ne képp koo xamante ne yàlla dafa def ngay xëccoo dara ak say noonu itam yàlla dana la ko jox mu neex ak mu naqari moom lañ leen doon waxtaanal tey mbokk mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla may dégg topp yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfiq bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam
wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf